billahi maa ngi leen di waatal ci yàlla ku am tawxiid wéetal yàlla donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si kenn ku lay gën a texe ndax yàlla lam la waajal moo garaaw ajana ay boo fu duggee fiiha maa laa aynu raat bët mosu boo gis Europe ya ngay def di fa gis fee moom loo mos a gis moo fa nekk maa laa aynu raat wala udunun samiat mosoo koo dégg mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon wala xatara ala qalbi bashar subhanallah subhanallah mosoo toog somte ajana te foofu su may kër ga laalaw lépp ay taxawaat dong la fii de kër ga dëgg ya foofu mooy kër ga de yàlla xam na ne boobu maa ku fa dugul sëñ am nga problème yàlla na dafa yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Darou Sunnah TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunnah TV. Antum fi qanatikum Darou Sunnah TV. Marhaban bi. damay wax ni moom ku ma indil boppam dinaa la jox kër dinaa la jox oto dinaa la jox alal dinaa la may jabari ndax bakkanam jamono ji ñu toll nii méritoowul dox ci kaw suuf fu ay jullit nekk ndax dafa saaga ndax dafa saaga adduna bi yëpp yamul ci saaga yàlla ak lu yàlla am ban sëriñ moom la war a am ba wax loolu bu may tuddal ña sax ya lekk rek la may tuddal moom ñooñu rek la may tuddal ndax ku am cër sa taalibe du saaga yàlla kuy jullit sa taalibe du saaga yàlla waaye toog ci ay nit wax ko doyul mu toogaat waxaat ko nit ñi di ko seetaan man Seydina Alioune de attaqué naa ko guerre ñàkk a xam turam moo tere lu mu bax ma ngeer ko te bu ñu daje woon samay soxna danaan nañ fireeku nañu fireeku wàcc naa ñëpp te xam ne dinañ ma tëgg ngir gi dund maa ngi koy giñ ci yàlla bu ñu mbëkkante woon man samay soxna jéggal naa leen kenn ku ci ne kër ga nga nekk jëlal ma may la te xam ne dootuma génn kaso ndax dama koy rey loolu rek moo yell ci moom kantaa nag jëf yu ñaaw yeeg wax yu ñaaw yi Sénégal méritoowul loolu ndax mag ñi fi nekk ndax ci seen bopp ngir xañ leen ñu am kilifa fan lañ leen di woo ci seen kilifa ñoom doy ñu kilifa yi ñu am ñu doy nañ ñu sëkk ndax ku la woo ci mbooloom rek la la yóbbu comme que ñu ngi ci mbooloo ñun ñu ngi ci mbooloo mi ñu ne waaye doy nañu yàlla moo ñu wax dem leen wuti kilifa ñu tànn Seex Seydi El Hadji Malick muy suñu kilifa léegi ñoom kañu tànn mat na leen kilifa waaye nañ ñu may suñu jàmm gis nga buñ doon xeex dañ leen di rey ba ñu jeex tàkk ko nga bëgg koo tëkkale sa bopp nañu leen arrêté waaye nañ leen arrêté kantaa ñiy saaga nee na kantaa nag ñiy saaga yàlla buur lii waree fam mu ut ministre boo xamante ni daf koy féetale ci diine l'islam wut ministre boo xamante ni daf koy féetale ci diine catholique ndax ñaari diine lañu kenn ku ci ne ak yonent ba nga gëm kenn bañ a laal pas-pasu jàmbur ku wax ci diine l'islam naka sudul noonu mu atte l'islam loolu président mën na ko bu fekkee mënu ko nu golo xam nag bootee doomam alquran moom pare nañu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki Daaru Sunna maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm Cheikh Mouhamed xayaakumullah maa ngi lay ziare maa ngi déglu sa audio yi am na solo lool waaye li tax sax may àddu ci vidéo Moussa Diagne yéefar xaj bi man sax vraiment kii kenn waratu ko tuddee Moussa waaw
ndax yonent yàlla Muusa alayhi salaam bi ñu xam mu tudd Muusa te moom lañ njëkk a xam ku tudd Muusa dafa nekkoon nit ku baax bal nekk yonent yàlla bokk ci ulul azm ñi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf leen tànn gënale leen ci yonent yi moom da cee bokkoon ba pare mu def jaloore bu rëy ci lislaam buñ ñëwee ci lislaam nag mooy ndax yonent yëpp lislaam lañ doon woote waaye seen sharia ñoom ñoo wuute mu nekkoon doon jàmmaarloog noonu yàlla bu mag noonu yàlla boo xamante ni li muy bon moom moo gën kii nii waa ji boroom rasta yi muy firawna ndax firawna am na yenn baat yoo xamante ni sax waxu ko woon alquran nettali ñu wuñu yenn baat yi mu waxoon yu mel ni waa ji yi muy wax ndax alquran lim ñu nettali ci gën gaa bon firawna la mu doon def mooy di wax ne ana rabbukumul aala man de man maay seen borom bi gën a kawe bi kon moom reconnaître na yàlla subhanahu wa taala ndax am na yeneen aaya yoo xamante ni ba muy waaj a tuub kon boobu astaghfirullah ba ko yàlla di waaj a alak mi ngi wax naan man de gëm naa yàllay Muusa yàlla ne ko la ànd wa qad asayta min qabl léegi nga koy soog a def te fekk ne yow da ngay weddi woon lu jiitu naka noonu tamit yàlla wax nañu ne wa jahadu biha wastayqanataha anfusuhum zulman wa uluwa yent yàlla kon boog firawna allahin moom yàlla nee nañu ne moom xam na ne au fond du yàlla waaye nag daf koo defoon ngir rëy-rëylu ak ku ko réew moom moo taxoon mu doon woote woo loolu firawna moom moo gën waa ji boroom rasta yi ni ndax moom day ñëw di màbbal lépp lislaam di ŋàññ yàlla subhanahu wa taala di dëkku yàlla naka noonu tamit di weddi lépp loo xamante dafa bokk ci lislaam bal di tuutal yonent yi kon boog fépp fu dégëre bon yem moom mii egg na fa wala mu romb ko moom boroom rasta yi muy ngoog léegi nag bu ñu ñëwee ci waa ji nga xamante ni moom mooy wax ne fu ma indil boppam ma jox ko xaalis ma jox ko lii ma jox ko laa ma jox ko lele loolu comme ni nga ko waxee la rek bu lislaam doon atte moom la chaque kii moom def nañ ko comme niñ def xalaaj rey ko taxawal ko rendi ko comme niñ def xalaaj noonu lañ koy def ndax kii mu gën a bon xalaaj mësuma gis wala ma xam ma jàng wala ma dégg ku gën a bon boroom rasta yi ni ci l'histoire mësuma koo gis mësuma koo xam li gën a bon ci doomu aadama nit ki gën a bon ci doomu aadama yàlla fii la ko def muy Sénégal muy waa ji boroom rasta yi mi ngoog foofu man li may wax moom mooy que ne kii moom wallahi lazim wa rabbil kaaba su deewoon tey damay kontaan damay sujjoot sant yàlla musiba bu ko mënti dal man damay kontaan duma ko def de waaye man damay kontaan gis nga lii moom moo tax dund mag ñu baax ñi seen jàngale am solo kàccoor nit ku yées ku bon bu génnee àdduna ñoom dañ ci doon kontaan su jot wax ne alhamdulillah ginnaaw bi ñu yàlla fegalee ayam te genre gu mel nii moo taxoon yonent yàlla nuux alayhi salaam ñaanoon seen nit ay nitam yonent yàlla nuux lañu yàlla nettali ci la mu ñaanoon ci ay nitam ne moom moo tax mu ñaan leen ko
waa jii nii romb na foofu ci li ñu alxuraan nettali ndax yonent yàlla nuux dafa wax ne rabbi laa tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaara innaka in tadarhum yudillu ibaadak wala yalidu illa fajiran kaffaara yonent yàlla nuux dafa ne yow sama borom bul bàyyi kenn ci kaw suuf ñan la doon waxal mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko weddi mu ne intadaruhum yudillu ibadaka ñi de boo leen bàyyee fii dañuy sànq sa jaam ñi te ñoom duñ fi jur lu dul ay kàccoor ñoo xam ne dañoo weddi yàlla moo tax mu ñaanoon yàlla alag leen xam nga ni ñaan boobu noonu kii moo ko gën a yeeyoo borom rasta yi ndax kii day sànq jaam ñi ay nit ñi ngi koy topp te tamit faajir la yéefar la bu amoon baat bu gën a romb yéefar sax dañ ko koy tuddee moom mi borom rasta yi kon da ngay xam ne ñooñu lañu doon def ba yonent yàlla nuux ñaanoon leen yàlla kii moo ci gën a yàlla lii tam daf lay wan ne la kon nit am na fenn fu muy toll sax kii ñu ñaan yàlla mu jële ko fi sax vraiment ndax des fois nit mën na wax ne mais lan moo tax yonent yàlla nuux di ñaan ñooñu yàlla c'est parce que gis nga ko lu mel nii la te moom li mu woote daanaka junni at yu manqué ñu nekk di sañ seeni nopp loolu lañ doon def de li ñuy alxuraan nettali wala di jël seeni sër di ko sàngoo di ko bañ a déglu ak yu demee noonu waaye nag li ñu alxuraan nettali lépp eggul fii nii waa ji egg kon kii moom moo gën a yelloo pour ñu ñaan yàlla jëlee ko fi musal ñu ci ayam te tamit bu dee ñu kontaan moom mi lii nag li mbokk bi wax la rek dafa rogalaat rek dafa am fa mu tàmbalee mooy ci yoon wi mu tënku ni muy yoonu murit nga xamante ni yoon la woo xamante ni lu ne dégg nañ ko façon wax bu ne dégg nañ ko ci ñu jiituñu ak ba ci ñu mujj ñi ñoom ñooy nettali naan sëriñ Mbay Saar day doon wax sëriñ bi yow yàlla nga kon teel naa tàmbali ci yoon wi naka noonu ci yoon wi ci jëm boppam sëriñ bi moom bind na moom du dee te kenn dañ xam ku dul dee mooy yàlla subhaanahu wa taala ndax yàlla moom wax na ko kullu nafsin zaiqatul mawt naka noonu tamit yàlla wax na ne kullu man alayha faan kullu shay'in haalikun illa wajha léegi sëriñ bi naka lay jàngee lii nii xanaa duma ne romb ko ci alxuraan kullu nafsin zaiqatul mawt nga xamante ni sénégalais yépp daanaka mën nañ ko yépp bakkan day dee sénégalais yi xam nañ ne kullu shay'in haalikun wajha illa wajha sénégalais yi xam nañ ne kullu man alayha faan ndax suratu rahman daanaka sénégalais yu bari bëgg nañ ko waa léegi sëriñ bi naka lay jàngee yépp ba pare di wax ne moom du dee te dee bi mu wax mooy deewu kullu nafsin zaiqatul mawt léegi yow ku wax lii boo amee taalib bi mel nii mais sa taalib bi sa yoon la jaar naka noonu tam nga wax ne ruu mindeefu sa jamono yépp ñu ngi ci sa loxo boo amee taalib bu mel nii taalibe bi jaar na yoonu sëriñam la jaar xëy na dalaa gën a romb rek mais yow yaa ko sooke mais kan ngay gis kuy dund alquran ak sunna koo xamante ni xaaj na sañ a wax lii xaaj laa wax de wala xaajaat sañ a wax lii amul abadan doo ko dégg ba mukk c'est parce que yar biñ leen yar dafa bokk ci màggal yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam palaasam aqi diine ñu jox ko palaasam ñu bañ koo jalgati yem fa leen yàlla yemloo am tawxiid topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais su fekkee ne yow danga yar say taalibe di fetal ñuy gis say mbind yoo xamante ni day juyoog alxuraan juyoog sunna
ah ñoom tamit buñ ñëwee jaar ci yoon woowu noonu yaa leen wan yoon wi de mais su fekkee ne da nga leen a war a da nga leen a wan ne dañoo war a yem ci alquran la mu tegtale la mu jàngale sunna la mu tegtale la mu jàngale nga yem ci ni kon ñoom duñu feddi géew déedéet moom la yàlla subhanahu wa taala di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan kullu mawludin yuladu ala al fitra mu ne bépp doomu aadama dañ ko mooñaale ci fitra moo tax yàlla mu ne laa tabdila li xalqillah fitratallahi allati fatara annaas alayha yàlla nee na mu mooñee doomu aadama bu leen ko soppi kon doomu aadama yi ñoo koy soppi yaa yor say taalibe ñuy dégg ay wax yu rëy di gis ay wax yu rëy nga yar leen ci bàyyi leen ci yow ah ñoom tam ñu jaar ci yoon woow mi ngoog barakallahu fikum jazakumullahu xayran yàlla na ko yàlla alag waay ci nu mu gën a gaawe